li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Sonko ma demoon dampu ji dampam ji wër na jamono ji massage Ousmane Sonko mooy mbambu ji yéenekaay ñu xëyandool L'Observateur nañu njiital parti Pastef def na démb ab déclaration ci guddi gi doon indi ay tontu ak i leeral ci coowal viol ak menace de mort yi ñu koy toppee salon de massage bi ko coow la toppee Ousmane Sonko nangu na ne dem na fa waaye faju ji moo ko fa yóbboon fa mu jaar ba yegg foofee moom Ousmane Sonko yegg na ko askan yu biig weddi na te tuuma yépp ba mu set wecc ba xam ne coow li lépp li ko waral moo di Macky Sall mu ànd ak i nitam di ko kompolo ngir seet nañu ko sànke ci wàllu politique bi kàddu yooye Ousmane Sonko yëkkati discours masseur la ko L'Observateur tuddee La Tribune nañu Ousmane Sonko mi ko yëkkati moom li mu ko tuddee moo di ay kompolo yoo xam ne ña nga ko nase ca kaw tuumal na ci kompolo yo ministre intérieur Antoine Félix Diome tuumal ca procureur de la République Serigne Bassirou Gueye Le Quotidien ne ko ak Macky Sall Ousmane Sonko nee na ñoom ñett ñoo nas seeni kompolo teg seeni pexe ngir seet nañu ko fexe sànk nee na douleur lombaire la amee ab médecin am yu mu ko digal ca yi mu ko digal maase wu da caa bokk mu ne am na fu mu njëkkoon a dem di maase waaye foofee seer gu mu seer moo tax benn yoon la fa dem ñaaraatul ci noonee ci lañu ko conseil Sud Beauté Vox Populi nañu démb ca déclaration ba Ousmane Sonko dem na ba becc bulletin médical am ngir ragg ab deram leeral na it ne yoon ya mu fa dem yépp di maase wu ji ñaari xale yu jigéen ñoo ko doon maase amu ci benn yoon boo xam ne moom Ousmane Sonko wéet na ak Adji Sarr ci benn ab sal anki dina kay nañu Ousmane Sonko leeral na démb waxit li mu jàpp ne mooy dëgg ci yëf yi waaye ca waxam ja bari na ci ay ponk yu lënt xelu askan wi lise ko nañu moom kay dafa meloon ne ko gàddoon ak fetalam di fetalub tànkam ne nangu na ne dem na ca salon ba waaye faju ji moo ko fa daan yóbbu démb ak bërki démb mu di week-end bi ñu génn yéenekaay bi nee nañu guddoon na lool ci njiital parti Pastef gi seet nu mu mën a def ba défendre boppam ci la doon liggéey ak juróom-benni avocat yi mu jël avocat bii di maître Borse Pouy moom lise ko nee nañu dafa bañ du dugg ci dossier bi défenselul Ousmane Sonko défenselul Adji Sarr ndaw si moom Sud Beauté di salon de massage bi ñu ne fa la yëfee xewee lise ko nee nañu ñi naan dañu ko garder à vue ñoo ngi wax lu ñu xamul kenn téyewu ko bañ na ko ba sax moom ndaw si bu yàggul la wasin doom ju jigéen xale ba ma nga crèche ndax prématuré la si ne kay dëggal ko nañu borom jëli Ousmane Sonko ca këram bokkagul ci yéenay sandarma yu section recherche yi daal li ñu bëgg moo di def ay prélèvement ci Ousmane Sonko la si ne kay nañu ak lu ci mën di xew yëf yi mi ngi gën di photo ñu ci Ousmane Sonko Sud Quotidien nañu sandarma yi convoqué nañu ko tey ji ci suba ca section recherche waaye Ousmane Sonko nee na demul moom du noonee la ñu koy convoqué ndaxub député la bu ko sandarma yi soxlaa nañu jaar assemblée nationale libération tegal ñu ci ne moom Sonko teg na ci it ne bu amee ay sandarma yu ñëw këram bëgg koo jëli dana ko ñàkkante ak ñoom journal bi nañu fa mu làqu ba ne du wuy ji mu di immunité parlementaire am dimbalaanoo kiirlaay ma mu amee ci assemblée nationale tey ji ci lañ koy tàmbalee muri L'Observateur di dëggal ne ci levée immunité parlementaire am ci la ñu jëm ñu dem ci journal li quotidien fekkaat fi coow li nee nañu Ousmane Sonko xamle ne ci jamonoy gàllaajaatër ci la ñu toll waxtu toog ci saaleeg nekk ci internet bi di xeex jeex na jamonoy jàmmarloo defante raag banaaw ca la ñu toll ndax ki ñu ko séqal di Macky Sall loolee rek la xam rapport de force moo man ci moom dara source nañu Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee ca salon de massage bii di Sud Beauté maasewu ba xolam sedd léegi nag nee na nit ñi jóg fippu xeexle ji ko source wax nañu it li tax ba waa police dem toogaanu ju siège bu journal Les Échos mi siiwal xibaar bi keroog leneen lu jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ca wax moo di nee na ba yëf yi tàmbali ak léegi waa AJS association des juristes sénégalaises kenn déggu leen ci Adji Sarr di maasekat bu jigéen bi tuumal Ousmane Sonko ku bëgg a xam mooy kan dëgg-dëgg xooli ko ci L'Observateur ubbil yéenekaay bi Adji Sarr Fatick la fekk baax ñaar fukki at la am ku teel a ñàkk yaay la baayam it yaru ko ndax ci fukki atam ak ñeent yéenekaay bi nee nañu ci lañu ko indi Ndakaaru